ñi wajjal sen magal Touba soxla xet gu neex doxantou len ba ci mars central bu kebemer bu len lacc Aladji Fall ci na ba ciuray ah ñinga nek ci mars central bu kebemer ci wutu rubini mars bi yeksi len ak jamm ci Aladji Fall wa ci na ba ciuray Fall et frère wa keur serigne malika sek borom yalla neena suñu boutique bu yanji xet gu bax gi mo lay gungé ba fi lu bëgg amna fi ci ciuray parfum xetu bax ba lepp lay wër awo yi ñaareeli ñetteeli ñenteeli bëgg lu bax doxantou len ba ci Aladji Fall ci na ba ciuray ci mars central bu kebemer ci rubini mars lepp luy parfum amna fa xolul ma yoy ciuray yu neex ciuray out ciuray manokalpe ciuray zeynabo ciuray ketchakh ciuray khiru jannatu ciuray tousmin ciuray bintal ara ah gam yango gam busra gam burkhar gam sada gam jenila gam gali gam khalifa bepp gam amna fa la nek ci boutique bo yeb ken munu ko lim doxantou rek seti Aladji Fall ci na ba ciuray baxna yatuna ah daf lay accueillir nak nam waré Aladji Fall fatewul ciuray kaynam ciuray soxna boto ciuray sama yeb gani lan ciuray sous menmi waaw waaw ciuray metti amna Ciuray lune de miel, ciuray silence, ciuray la diva, ciuray top 5, ak bepp xétu ciuray. Aladji Fall fatéwul parfum yu neex ya. Parfum pour digène, parfum cool girl, parfum kiss, parfum plaisir, parfum eau de foie, parfum sweet pink, parfum TikTok, parfum déodorant, parfum Amalfi, Akrado, Haute Rose, parfum Samsam. Waaw waaw, yeen goor ñi Aladji Fall indi na len parfum VIP yu am classe et parfum local. Amna fi parfum Nova, parfum Target ak neex, parfum Orange 713 Avenir. Waaw waaw, parfum bi ñu tuddé VIP. Yeen gentlemen, séti den Aladji Fall parfum pour jigéen ñi batay parfum bloom parfum féministe parfum calsum pour jigéen parfum love me la vie est belle parfum la dé Aladji Fall amna ko parfum pour sambu Aladji Fall bayiko première dame almaham parfum pour sambu fessley xana do xol ñaf lolu parfum sambu la dé soxna boto tiktok parfum nobel waaw waaw parfum yi nga xamné dañu joggé ba espagne di parfum de sambu Aladji Fall indi len ko ci kébé mère mom kessé nak moko fi am parfum original parfum sinka dolka tuy tuy bipp xétu gawé Aladji Fall amna gawé sa gawé digué gawé nak jida Aladji Fall fatewul ñi nga xamne dañuy faute bëgg eau de javel dakane bleu gomme amna lepp nak dañoo yok téré dolu ñeex fi ci téne ba ciuray nek ci mars central ba kebemer mën nga ko wo ci téléphone 78 668 93 70 whatsapp bango ciokol ak Aladji Fall 77 605 93 46 wala 70 614 63 92 mars central la nek ci rubine marché ba Aladji Fall amna lepp lu yi pagné dox dajé ah en gros demi wala détail yeen jëkke yi ñi wajal sen mariage set len Aladji Fall amna tamit ay lampe de jeu lampe lumière huile massage appareil de massage laser amna tamit frotte massage nuiset cristal Aladji Fall amna bepp ciuray ak parfum mara Aladji Fall amna ko ciuray yi neexal nak Aladji Fall fatiw ko de yin awoy ñaare set len secret femme mous mi ci rukbi nak fatewuma ko de lepp luy xetu bax bax li beggal sen Aladji day fay neexal sey Aladji Fall amna ko set len ko xegnu neex and ak yeen dem Touba Mbacké magali akhet gu neex ciuray gawé lepp luy bax bax ak neex neex Aladji Fall indi na lañ ko ci kebemer mars central kebemer la nek whatsapp téléphone 78 666 93 70 Aladji Fall rek wo ci na ba ciuray Fall et frère wa keur serigne malika sek borom yalla neena ñu leen indi li ni mel Aladji Fall ci na ba ciuray mars central kebemer ci wattu rubine mars bi ñoy ñaanal serigne Moustapha Mbacké Al Bassir mu yag fi lool ci and ak wër te di leen ñaanal magalu jam